أنا يكون سلام. يورنا درم. بايرنا درم. وقت سسخلا. نقصاني كوتش نخم. درم. ما نلاقي نعدي على. سما دي جنتي المطار. يالنا أنت. يو سيد. روح ما دقرك. تبول منخ. Qui m'a donné sa carte? Qui est-ce? Matar la. Mom la bugandeya. Wa ñak de ko bi ci ay cadeau. Luko waral? Sama liggey nday de mo nara yak mbir bi. Gontu masque ba ku jakalo ak bat ba xam la muy wundu manam liguey nday marchandise la dombu ci calculer perte sa nday lek sa jeb wa ku neyam liguey nak nday liguey na ta nangou motax nday bu ci liggey bolé ko ak nangou ay domam da lay agn da lay rer te gis nga nday bu ci nek mo setu dom te digeen jangani wul de nday jay roy kayam mën nga dem sét gi néena wédam ñëw jëf rawal bëccëg